فتعالى الله الملك الحق ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه وقل رب زدني علما ولقد عهدنا إلى آدم من قبل فنسي ولم نجد له عزما وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى فقلنا يا آدم إن هذا عدو لك ولزوجك فلا يخرجنكما من الجنة فتشقى إن لك ألا تجوع فيها ولا تعرى وأنك لا تظمأ فيها ولا تضحى فوسوس إليه الشيطان قال يا آدم هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلى صدق الله العظيم. ما شاء الله جزاك الله خير الجزاء. yal na yàlla sàmm te aar la musal ci ndog te comme ndog aar leen yéen ñëpp yàlla def ci yéen barkat alquranu karim. bayaan bi fi ñu koy doore mooy niñ ko tàmbalee woon rek ci waajur yi xam nañ ni yan bi diis na lool ndax sonn ci njaboot daa bokk ci xeeti jaamu yàlla yi nga xam ne bii jaamu yàlla la yoo xam ne bii bu ko nit ki xamee dëgg-dëgg tuyaaba yi rëy na lool waaye bu mu tax na yokkat bu ko defee li ñuy wax rek mooy ñu gën a bàyyiwaat xel yi di leen xele yi ci réew yi ñu nekk ndax li ñu seetu mooy kenn ku ci ne gis na ko mboolem yeneen nation yi lu mel ni naar yi ak lu mel ni Pakistan yi ñoom boo demee ci poste yi nga xam ni poste yi responsabilité ci idaara yi ñoom dañ faa nekk léegi di jël ay responsabilités yu mag a mag a mag di fa jiite boo demee ci diitaay yi wala sax beneen secteur boo dem da ngay gis ni ñoom ñoo nga fa léegi di intégré wu baax a baax ba dugg ci waaye boo seetloo da ngay gis ni Sénégal yi néew nañ ci Sénégal yi ñoo ci bokk nañ ci ñi ci gën a néew ci poste yu am solo yi te loolu li koy waral mooy Sénégal yi ci wàllu jàng ni ñu war a xuuse fii dañ ci daa mel dañuy teel a bàyyi jàng bu dee nit ñiy def formation duñu yegg ci yenn dayo yi te xam ngeen ni fii moom ci lépp ci xam-xam lañ koy teg ay règle loolu moo tax nag waajur yi ñu war a góorgóorlu baax a baax ku ko yàlla man loo ni ñu ko doon waxee dimanche jàll boo dee topp sa doom ci njàng mi ak di ko saytu dinañ la wax ni la sa doom bii xel mi fii la toll boo gisee ne xel mi kat yàlla dimbali na ko mu koo xam ne mën a jàng na waaye dimbali ko rek accompagner ko ci njàng ma incha allah balaa yàgg rek lépp loolu Sëñ Tuubaa waxam is rabbul wara mutakaffilun rizqa lasi yata'allam boo góorgóorlu balaa yàgg rek loo ci doon séntu yàlla mën na la ko ci defal ci yiwu tey ak yiwu ëllëg kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax noonu ñi yor suñu njaboot fii dimbali tout tànk yi nga xam ne yàlla may na leen xelum jàng ñu jàppale leen te bañ a profitoo xëy na di leen bàyyi leen jàng di leen ci jumali ci yaat yeneen ndax ay xale yi nga Sénégal yoo xam ne lu ñu doon seewee dem lu mel ni Canada wala France wala fenn di fa jàng te xam-xam yooyu ñu fay jàngi muy université ak waroom xam-xam yu mag yëpp ngi fii ci réew mi kon dimbali sa doom rek jàppale ko insha allahu rabbi balaa yàgg yàlla dina la ci dimbali nañ ci góorgóorlu baax ci waajur bi di ñaan yàlla jàppale ñëpp xam nañ ni sars yi diis na yëf yi métti na ko fi yaru njaboot nangam waaye nag yal na yàlla dimbali ñëpp ba ñu am lu ñu mën a taxawoo seen njaboot yooyu. beneen bi ci topp ci wàllu fiqhul ibaada mbokk yi dafa am loo xam ne bii ab jullit war koo def ci sàkku wërsëg yàlla dañuy aay ñu jullit ñi sàkku wërsëg sàkkiin woo xam ne dëggul li ma bëgg a wax foofu mooy dafa am ci ñun ñu baree bari sax yàlla dimbali na leen ñu tabax barab bu ñu nekk ñoo seen njaboot ca Sénégal waaye léeg-léeg ñu tabax ca kër ga wala ca marché ba am magasin boo xam ne dañ koy luyee képp koo xam ne dangaa am looy luyee da nga sàmmoon teeg bul ko luyee koo xam ne dafay def lu neexul yàlla muy sa kër muy sa magasin bul ni rek dama koy luyee dañ ma ciy fay xaalis bi déedéet da nga war a xool yow bàyyi xel ni ëllëg wërsëg woo am des na laaj dërëm bi foo ko jëlee ak foo ko dugal
ku boo luyee sa barab nag koo xam ne dama fay def neexul yàlla ëllëg dañ la cay audité xëy na atajassus reju nit ki naan lu muy def ak loolu aay nañ waaye nag da ngaa am responsabilité yow ci li nga xam ne yaa ko moom di ko luyee di ci liggéey di am di ca tonawu ndax lii dagan na wala dëggul sëñ Tuubaa dafay ñaan ni lii jël bi risqin xalaalin tayyibin waqini maa la sa tardaahu israaran wa i'laanan benn xasidaam bu ñëw wax wala xad karam na yàlla na nga ma defal wërsëg wu dogan wu teey wu lew te nga feegal man lépp loo xam ne bii yàlla gërëmoo ko ci lu nëbb ak lu feeñ tey boo duyee si sa magasin xoola ba xam ndax tey boo xoolee ñi ci ëpp xëy na dina am nañu tudd waaye nag moom lépp lu laal ci loolu rek ak lu nuróog loolu dañ koy aaye tey nga ni kii day yokk ay mees nga liggéey ko sa magasin yaa ngi liggéey loo xam ne yàlla daf ko aay yonent bi dafa xam ne laana llaahu alwaasi wal mutawassila yàlla rëbb na kii yokk mees mi ak ko yokkal léegi nga jox ko kooku mu ciy def kon yaa nga def loo xam ne lu xaram la wala sa kër nga luyee fa ñoo xam ne li ñuy leer na la nañ ndax yàlla santul kenn ngay rey islam waaye nag leer na lii yàlla gërëmu ko ay jigéen ñi góor ñi dajaloo foo xam ne bii la ñuy def la yàlla xam doy na nga léegi ko te nga xam ko ci sa kër loolu warul ko bàyyi mu continue wala koo fa koo xam ne dama fay def lépp sixar la njabar lay doon nga léegi ko sa kër loolu du yoon te xaalis bi ñu lay fay yaa ngi koy jëfandikoo kon yaa ngi jëfandikoo xaalis bi dëgg yooyu yëpp nañ ko bàyyi xel ndax lépp dañ koy audité ëllëg yomal xiyaam yàlla ci yàlla mos kon loolu lañ indi woon tey ci bayaan bi te ñaan yàlla yal nañu yàlla defal dégg ak topp sëñ Maxtaar ci tarjama bi ci xale yi ak waajur yi. Asalaamaaleykum. Oggi sta parlato di una cosa molto importante che riguarda i genitori e i figli, che i genitori devono cercare di aiutare i propri figli a fare la migliore scelta per la scuola di formazione. Per esempio possiamo avere dei ragazzi che non hanno più voglia di studiare, quindi tendono ad andare nei professionali di 3 anni, mentre hanno tutta l'intelligenza per fare un liceo o un istituto tecnico. E quindi i genitori devono cercare di aiutarli a fare la scelta giusta e anche se magari finiscono e fanno la maturità di indirizzarli ad andare all'università. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.